alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. cher na mun benn buur bu mu war a jaamu bu dul moom noo ngi baalu àq ñëpp ci di leen baal àq tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp. mbokk yi sunu xutba tey mi ngi jëm lenn ci jagleel yi nga xam ne weer wi ñu nekk am na ko mu weer rajab, lenn ci ay taxsisaat ay xasaais yoo xam ne suñ boroom moo ko defal weeru rajab bii. mbokk yi xam ngeen ne weeru rajab ci boppam mooy juróom-ñaareelu weer ci calendrier bi nga xam ne mooy calendrier l'islam. kon boo nee muharram, safar, rabiul awal, rabiul saani, jamaadul ula, jamaadul saani, rajab mooy juróom-ñaareelu weer ci weer bi nga xam ne ci calendrier bi nga xam ne mooy calendrier l'islam. bokk ci nag ci al asrul xurum, weer yi nga xam ne yàlla daf leen a warmaal ba lu baree bare muy tere ab jullit mu di ko def ci weer yooyu. weeru rajab gi ci la bokk. kon di weer wu tedd, weeru màgg fa suñu borom subhanahu wa taala. muy weer yi nga xam ne tamit bokk ci weer yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ko jagleel ñu di ci tudd yàlla, di ci jàng alquran, di ci zikkar, da ci def lépp, waaye nag di ci moytandiku di ci tooñ sa mbokkum jullit, di ci moytandiku di ci tooñ sa mbokkum jullit ngir màggal weeru rajab bii. loolu kat bokk yi arab yi ci boppam suñ masaan di xeex wala ñuy am ay problème ak histoire bu weer yu jotee dañuy wér seeni ngàndaay, kenn ku ci nekk dootoo tooñ sa morom, dootuñu xeex ngir màggal weer bi nga xam ne mooy weeru rajab. moo tax suñu borom wax ne fukki weer ak ñaar ñoo am ba yàlla bindee jaam ñi ak léegi. boo demee fukki weer ak ñaar mooy at mi daal ne nag am na ci ñeenti weer yoo xam ne suñu borom da leen a cité muy weer yoo xam ne dafa bokk ci dañ leen tuddee al ashur al xurum. muy ñeenti weer yoo xam ne moom lañ tuddee al ashur xurum. weer wi ci la bokk, weeru saxbaan ci la bokk, weeru ramadan ci la bokk, silhijja ci la bokk. kon weer yooyu weer la yoo xam ne weer yu am doye la ko suñu borom subhanahu wa taala. moo tax ñuy tere nag nit di ci tooñ, wala nga ciy tooñ sa jëmmi bopp, wala nga ci tooñ sa mbokkum jullit, wala nga ciy def naka sa du noonu. bokk yi weer yu ñu nekk am na ay jagleel yoo xam ne suñ boroom moo ko jagleel. bi ci jiitu yàlla moo ci jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu rañaana ci wuy ji boromam subhanahu wa taala. bayaankat bi doon na ko wax léegi muy al isra wal miraj. subhana alladi ashra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa. kon rañaan boobu bokk yi du guddi lëm de, as morsala ci guddi gi laylan, waaye du guddi gépp. mi ngi amoon ci weer bi ñu nekk ci ñaar fukki fan yi ak juróom-ñaar. mu mel ne kon daa mel ne boo dee seet ci fukki fan yi ak juróom benn ci bëccëg, waaye nag di ñaar fukki guddi ak juróom-ñaar ci la yàlla yónni woon yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ñëw. ci la yàlla woowoon yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu wuy su ko fekke ca kaw asamaan. nga xam ne koro bi Seydina Jibril di ñëw bokk yi di ñëw ci buntu kër yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, daaba ji mu andi woon muy daaba bu yéeme, muy bax la boo xam ne dañ koo tàggat ngir moom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp mu sell. Seydina Jibril na ko waral da ngay wujji sa borom subhanahu wa taala. mu war ci daaba jooju mu fitteeg moom, fitteeg juróom-ñaari asamaan yëpp baal ko suñu borom. asamaan su mu tamit fekk na fa ab yonent, bi yonent yàlla Muusa, bi Isa, dégg nga bi Yaxya, benn bu ci nekk fekk na fa ab yonent. yonent yooyu fekk yépp it moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen jiite
xamal leen wal anbiyaawu wa kullun mursalina maan taallamu minhu adab al ibadat kenn ku ci nekk moo la jàngal xamal la tamit teggi ni di jaamoo suñu borom subhanahu wa taala mu noonu ko suñu tubaab waxe ci xasidaam googu ci boo demee ci miir ya da nga ko ci fekk waaye nga dem ci Ahmad Suleymaan da nga ko ci fekk yonent boobu tamit bokk yi bi ma àndeeg Jibril baag ci borom subhanahu wa taala Jibril fa ba mu àggee fa mën a yem dana ko man fii laa mën a yem taxaddam law taxaddamtu ana laxtaraxtu walaw taxaddamta anta laxtaraxta Seydina Jibril ne ko man fii laa mën a yem yàlla yow la woo ne ko bu ma doxee tuuti rek damay seey ci leeri suñu borom ci yow ginnaaw yàlla la woo moom da nga mën a bëtt baag ci moom te loolu la ko Seydina Jibril wax yoon bi sama nag daal di dem wutali si ji ci yoon nii boobu nga xam ne moom la ko suñu borom subhanahu wa taala yoon nii bayaankat bi wax na ko léegi mooy maanaam yonent bi muy dem ndax ruug gi ak yaram bi ñoo àndoon di dem lépp ci borom xam-xam yi doona wax ne ruug gi ak yaram bi ñoo àndoon di dem donte sayyidatu Aïcha am na xadis bu mu riwaaye na maa faqida jasadu nabi walakin asra bir uhi nee na yaram bi dem mu ruum rek moo dem waaye ñu ci bari sukkandikuwul ci xadis boobu ba jàpp ne yonent bi sansam ruug rek moo dem dañoo jàpp ne yonent bi sansam bi ko suñu borom bi ruug rek ñoom ak yaram bi ñoom ñaar ñëpp ñoo boole dem noonu ko bayaankat bi doon waxee léegi ne li ci moom Alaaji Maalik wax ak Cheikh Xadim radiyallahu taala anhu minha la amriya al israul ilahu bi ruuhi wal jismi laylan lis samawati kon foofu mën nañu jàpp ne yonent bi sansam ruug ak yaram bi ñoo demandoo bi muy tamit bokk yi ñett la àndal ñett la min sóoral amin ma al amin fawqa al amin al amin mooy yonent bi saa sallam ma al amin mooy jibril fawqa al amin mooy al buraq sóoral amin ma al amin fawqa al amin asiyaay waaye gis ngeen bi Seydina Jibril yemee foofu ci tënkin rek bi mu ne ko léegi bu ma doxaatee tuuti man damay seey te yow mën ngaa jàll Jibril dafa yonent bi sax sama nag suñu borom daf koo may bët bi mu demee lan la njëkk a wax ba mu demee ba jub suñu borom subhanahu wa taala dafa dégg kaddu bu mel ne kaddu Seydina Abubakar naan ko xif inna rabbaka yusalli taxawal yow Muhammad sa borom day julli inna allaha wa malaikatuhu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima sa borom day julli foofee nag la yonent bi saa salama nuyoo suñu borom attahiyaatu lillah azzakiyaatu lillah attayibaatu salawaatu lillah suñu borom na ko assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu yonent bi ne assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin daan ne ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ko roolu taaye wàcc taaye yi ngeen di si julli foofee la woon foofee nag la ko suñu borom joxe nag juróomi fukki julli yooyu nga xam ne moom la indaale woon dajeeg yonent yàlla Moussa na ko ëpp na muy wàññi li mu des juróom mu ñëw na ko nag sama delluwaat ci suma subhanahu wa taala mun a juróomi julli yooyu kon képp ku ko julli da nga am yoolu juróom fukki julli loolu yi mooy ci tënk mooy isra wal mi'raj mu'jiza boobu nag kiimaan boobu nag nga xam ne yu bari xam na ci am na yu bari bari yu fa gis ci bayaante bi doon wax yëpp ci bisub ci ñaar fukki guddi ak juróom-ñaar la woon ci weeru rajab bii mu bokk ci jagleel yi ko suñu borom subhanahu wa taala jagleel weer bii waaye mu bokk ci tamit ci jagleel yooyu bokk yi mooy ghazwatu Tabuk xare la woon bu métti boo xam ne moom la ñu tuddee jaysul usra xare boobu bokk yi ci weer bii la amoon ci weeru rajab xare boobu saxaaba yi ci boppam kenn ku ci nekk wane nga ci saw manin ak saw doxalin ci sa jëmmi bopp ak sa wërsëgu bopp ngir lan ngir fas yéene ànd ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci xare bii nga xam ne mooy xarab Tabuk boobu moo tax suñu borom na leen infiru xifaafan wa siqaala
wa jaahidu la leen waxoon bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah da ngeen jël seen alal ak seen bakkan joxe ko ci yoonu yàlla ci xare bii nga xam ne moom la ñuy waaj koroog aay moom boobu la wàcc bi gis nga bi loolu amee Seydina Bakar Sadiq xam nga lu mu def dafa dem jël lépp luy àlla mu dikk jox ko yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam Seydina Omar dem xaaj alalam jox ko indi yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam Seydina Ousmane bokk yi daal di indi ci alalam loo xam ne mën naa waajal ay junni ci saxaaba yi seen i gàndaay maanaam lu tolloog 1000 dinaar ci wurus ngir wàccaayu xare bi nga xam ne ay fas alal ay jaas ak lu mën a doon koro bi Seydina Ousmane indee wàccaay woowu lim participé ci xare bi ci lim jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi da ko xool di ko xool daan ne bis naka tey Ousmane mënut a def ci adduna lu ko yàlla di topp ci Makka bokk yi kon jëf ju am na solo léeg-léeg gis sëñ bi laajte benn waaye jóge fee rek sëñ bi indi lu dul jeex ajee sëñ bi faju mbégteem sëñ boobu ca jëf joojee ñaan bu gaaw la doon ñaan bu gaaw moo koy dal moo doonal Seydina Ousmane yonent bi sansam yonul ceen waaye daa doon tëj ci jàkka ja di ko ñaanal ci guddi gi ba fajar jot baatal na bii ila fajrini yarumu lahu ridan lahu baatal na biyu yonent bi saa salama nu ko sëñ Tuubaa nga ci bay bi baatal na biyu ila fajrin yarumu lahu ridan min allahi sa tafdilu ko baaw ci ray yi yonent bi saa salama fanaan te jàkka rek di ñaanal Seydina Ousmane ba fajar jot ngir jëfam ju màgg ju tedd jooju kon am na ñaan yu gaaw a dal ca dara waralu ko lu dul alal dem indi joxe ci yoonu yàlla bokk yi ko waroon fee jàngate lu bare bari li ñu fi war a jàngate mooy suñu alal ji ñu jël di ko pasaree di ko def fu naqar yàlla nan koy jël di ko def fu neex yàlla daara yaa ngi fi jumaa yaa ngi fi dégg nga jàkka yaa ngi fi ki ordonnance yaa ngi fi ñi ne ci hôpital yi mënu ñoo fajoo ngi fi ñu jël alal yooyu di leen ko dimbalee moo gën ñu di koy def ci musique bi di ko def ci sabar yi di ko organiser ay ndaje dégg nga da ci def loo xam ne dara lu ci neex suñu borom amul ba ci lii ñu jubli si muy politique bi ñu jubli si campagne bi ñu jubli si alal ji mu ci yàq kenn xamul nu mu toll alal ji mu ci yàq kenn xamul nu mu toll te ñu ëpp ci ak ñi jël alal yi di ko tasaare ñenn ñi jox alal yi seen alal leen bëgg mais kenn du leen sànni lu carte te jàpp na ne fu mu dugg bàyyi fa malet wala enveloppe kër sëriñ seeg ñëpp day def dem kenn ku nekk bu ndikkee jox la alal ju jeex xëpp la ko bokk yi loolu sax war nañ cee bàyyi xel ñi koy jox lu ci bari day mel ne jënd leen lay doon des na ci def xutba insha allah ci bala ñu ca àgg bokk yi kon loolu bokk na ci xususiya bi nga xam ne weer wi am na ko muy weer rajab beneen xususiya bi ci am mooy gazwatu Yarmuk muy xare boo xam ne ci jamono Seydina Abubakar Sadiq la woon nga xam ne mbooloom mi Seydina Abubakar Sadiq doon xareel mooy waa Ruum nga xam ne Ruum mbooloo mu bari leen woon jullit yi jamono joojee maanaam tollu noon ci 40 ci ay junni 40,000 waa romain yi tollee noonu ci booba 200 ak 40 maanaam 240,000 200 junni ak 40 jullit yi toll ci junni waaye xoolal suñu borom ni mu def yàlla dooleel jullit yi ban am ndam ci seen kaw alif laam miim gulibati ruum kon xare Yarmuk boobu bokk na ci jagleel yi weer bi ñu nekk weeru rajab bi ñu nekk nga xam ne ci la amee woon beneen bi ci des bokk yi al masjidul aqsa indépendance bi nga xamoon ne amoon na ko tahriir nga ñaay ci jamono jooju ci weer bii ci weeru rajab la woon ci buur bu ni wax bu doon buur bu jàmbaar as-sultaan nasir wal mujahid al batal as-safi al asari mooy sultaan salahuddin al ayubi rahimahullah nga xam ne ci moom ci la
ci la ñu tàmbalee liggéey ba waaye ci la ñu tàmbalee tamit masjidul aqsa muy barab boo xam ne barabu jubluwaay la ngir ziyaare ak jaamu yàlla ci jamono jooju. waaye ci weeru rajab bii tamit bokk yi ci ay jagleelam ca la suñu borom waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa walli wajhaka shatra al masjid al haram léegi kat bul jubloo ci foofu masjidul aqsa léegi wala bëtikul booy julli ngay jublu kaabatul musharraf ci weer bii weeru rajab bii la woon bokk yi. weer yi ñu nekk nag sopp nañ ci nit ki di ci bari lu muy woor waaye nag bala nga cee woor boo amee bor fay ku amee borom koor bokk yi fayal sa borom koor bala ngaa barkeelu ci weer yi ñu damay barkeelu nangam ca fekk yow yaa ngi am borom koor muy góor muy jigéen na ngeen fay seen bari koor yooyu. léegi nag gars yi koor ñu ne du ma leblente yàlla la kenn la leblentewul kenn ku nekk man amila saalihan fa li nafsihi kenn ko sa bopp ngay jëfal kenn ku jëfal yàlla amul kenn ku nekk sa bopp ngay jëfal ndax li ngay jëf boo liggéey yàlla du ko fayoo yow la koy fay. kon kenn képp koo xam ne amee nga ci boru koor muy góor muy jigéen na nga fay sa boru koor. bu dee jigéen nag bokk yi sëñ te woor weer bii benn fan di ci barkeel lu ci ndigal borom këram bu fayu. léegi-léegi jigéen ñoo xam dañuy xëy kër gépp damaa woor ca moonte de farata yaa ngi fi julliwut bàyyi na fi farata julliwut dégg nga mënoon na aj sax donte ajiwut lu baax li ko fa wala li ko war dara defu ko ca weeru rajab jot wala saabaan muy man la ji solu musóor rek nangam naan damaa woor ca fekk na moom weer yi woor waru ko lu dafa tàgg borom kër xëy si xëy su bala na sëñ bi damaa woor géejéen bu boobaa sa jëkkër nag sa ñaraax na dogal kenn ku jigéen gu sañ a woor weeru koor sunna ci lu ndigal borom këram amul. kon jigéen ñi nga xam ne jamono ji bokk yi suñ xëyee naan damay barkeelu ci weer wi rek damay nangam ci weer yi bala ñoo barkeelu ci weer wi su fekkee ne bor da leen a war nañ fay seen i bor bu fekkee bor weeru leen bala ñoo xëy nañ tàgg seen borom kër na ko sang bi ko baax ki dama bëggoon a woor suba bu na ko bismillah na woor bu na ko bul woor bu mu ci teg baat na xëy suba ndékki ba suub. kon loolu nañ ci bàyyi xel suñ mbokk jigéen yi lu ci waaye mën a góorgóorlu sa jaamu yàlla nga yokk ci dégg nga ndax xam ngeen ne màggaayu weer yi moo tax ñetti weer yi toftaloo bu war a jab dikkee saabaan muy weeru baraxlu bu jàllee ramadaan soog di ñëw kon ñetti weer la yoo xam ne ñetti weer yu am solo la. bokk na ci tamit li ñu ci sopp mooy di ci bari jëf ju baax di tudd yàlla di jàng alxuraan di julli dégg nga di def lu baax di baalante ak seen mbokkum jullit ak mbokkum jullitam yooyu yëpp bokk na ci li ci war a def waaye di góorgóorlu tamit ci jaamu yàlla waaye di gaawantu tamit ci jëm ci lépp loo xam ne jëf ju baax la. bokki fu ni mujjantale mooy bokk na ci ngëneelal weer bii mooy di bari looy sarxe ku ko man saa soo xëyee na ngay sarxe te yàlla rekk tax waxuma nag sarax yi xew xam na ngay wëndeel sa bopp jël xaalis bi wëndeel fii dégg nga guro ko ba mu gurowu ñuulal ko nangam dem joxe ji ko ngir tawar ji ci yow dañ wala nangam ak nangam déedéet ngir yàlla laa wax ngir yàlla nañ koy def ngir yàlla gi nag mooy ni dikk na am dépasse wala am na problème wala am na nangam ak nangam nga dimbali ko ci loolu. bokk na ci tamit ñuy jéggulu suñu borom ku xëy jël jéggulu sa borom loo mën ci astaghfirullah day ko def istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara kon lu waay man ci istighfar ci weer bi ñu nekk day ko def del jéggulu sa borom. lépp loo xam ne nag jëf ju ñaaw la ju bon na nga ko bàyyi jëf ju ñaaw ju bon ju mal doon na nga ko bàyyi bul sàcc bul rey nit gis ngeen fan yi rey ji li bare ka ay bokk yi mystique baa ngi ci at suñ réew mi de mystique bu bon bu ñaaw da ngay jekki-jekki rek ñu jël xale yi dugal leen ci saak di reyee ka ren di rek wala ñu dagg cër yi ngir lan ngir àdduna ngir bëgg poste wala ngir bëgg daraja wala ngir bëgg nangam ak nangam gis ngeen fan yii information yi génn barab sàngam dañ leen fan ren dina nangam def nañ ko nangam ak nangam jëf yooyu yëpp benn baax kenn waru koy def rawatina ci weeru ñu nekk rey nit rek sàcc alali jàmm rek njaaloo wax lu dëgg ak yu métti nan koy moytu ko di ko def ci weer yi ak weer yi yu du moom beneen bi ci des mooy di tooñ suñu bopp wala ñuy tooñ suñu moroom jullit yàlla nañu yàlla boole jéggal yàlla nañu yàlla defal yoolu weeru rajab yàlla nañ ko tàmbali bismillahi rahmaani rahim nii ñu ko tàmbalee àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin weer yi ci suñ kanam yi yàlla nañu suñu borom yóbbu tam ànd ak wér kattan te mën koo doxal na mu ware yàlla nañu yàlla jéggal suñuy bakkaar
ca may ñu lépp loo xam ne ñaan nan ko ca muy lu gën ci ñun wa kun mu'isan lana min charri si xasadin ma charri fammin wa charri al-ayni ya allah wa charri sihrin wa charri al-xalqi inzimu ma jinni wa sawaati ismu ya allah tawil lana umrana sahil lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiqa ya allah wa dammiran kulla a'da'in tudir rabbina qabla al-wusul lana ya allah ya allah wa kun mu'isan lana min charri si xasadin ma charri fammin wa charri al-ayni ya allah اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع وأرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب وما ذلك لنا بعزيز يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين آمين